nu dellu si ci sunu réponse laaj yi mujjoon laaj maintenant 6e la ñu waxoon mais c'était 7e on s'était trompé un tout petit peu da nga koy jéglu tontu bi nu laajee lan mooy loolu nuy wax ci showbiz bi kii nii jooja mu yàgg la que lay ñëw tontu ni ko riigu riigu te riigu riigu bi indi woon nan original olof bi muy ndiigu riigu mi ci kër gi pël yaxet yaxu yuxu yàq yaxu yuq ku la bañ jóg fi ñenn ñi yokkoon ca koo takk mu dog koo takk mu sëy koo fase mu dog léegi nu ni woon lan mooy joojo matul joojo joojo danoo indi péete bi péete li ñuy wax péete article ci français li ñuy wax article ci français moom rek lañ indi bàyyi baat ba danoo waroon wax jooja làmb matul jooja làmb maanaam nit ki dafa daan ba pare waaye ni mu daane neexu ko fekk na ki mu daanal na ko bu yàgg daan bu gën a ñaaw wala daan bu gën a ñaaw daal en quelque sorte léegi nag nu amaat beneen làmb mu jël revanche daan na ko waaye melul ni bële moo tax mun ko jooja motul jooja dafa fekk kon mer ma yàgg na xëy na kooku loolu la ko bëgg na wax léegi ki ci des tontu ndiigu riigu c'est-à-dire man lii nuy def nii muy làmb ji lii nuy def nii muy musique bi lii nuy def nii muy njàngale mi lii nuy def nii muy football bi lii nuy def nii muy man dama cee am ndiigu am ci riigu ndiigu riigu noo ngi koy wax ku nga xam ne si dafa bokk ci famille bi maanaam doomu baayam bu góor moo takk gën gu nga xam si doomu baayam bu góor moo ko takk mu am ci kër gi baay am ci kër gi ndey lu ni am na fa ndiigu am na fa réew loolu mooy ndiigu réew maanaam xale bi dafa boo bëgg a wax ni que man mbir mi ci laa bokk ci ndey ak ci baay donc yéenay xam la koy àggale ñëwoon nañ aussi ci gaar wàlli boo ñibbee gaaraat baneen wujj bi tontu ni bañ àbbama jóor cib gaar ku ci weddi li nga wàllee na nga ko mayee seet laaja nan lan mooy gaar mooy ñaw sa yére raccommodé loolu la naa gaar léegi nag wàlli tamit laaja nan ko lan mooy wàlli mooy nga dem ci ndaje bu nga xam si tëggewul ko ci sa dëkk am na ñu ko tontu nag am na benn mbokk ci TikTok bi te mu sol yére bu jaune bi jotuma xam nu turam wax dëgg neex yàlla jàmbaar la ci torop waaw moom tekki na ko wax dëgg neex yàlla gaar mooy ñëw wàlli mooy nga dem ci ab xew ba nga xam si tëggewuñ ko sa dëkk léegi nag bi ko ku njëkk ki ne da ngaa ñaw say yére ñëw ci xew bi dugg taasu gaaruwaale ko moom tamit mu dugg ni bañ a àbb moo tax ma ñaw sama yére bañ àbb ma jóor ci gaar tontu ko loolu léegi nag mu ni ko ku weddi yow li nga wàllee li nga ñëwee ci ndaje mi maye ko seet xam nga ku moom sa yëf moom am nga droit maye ko waaye ku àbb amul droit maye ko donc loolu mooy léebu ba ak tontu ba nu ñëwoon aussi ci beneen ñetteel muy sikkal ba ca jéeg ak jagal ba ca njaañ sikkal ba ca jéeg ak jagal ba ca njaañ réex waay jéeg gewal tëggal mbaay nen bëgg na ku ko rendi waaye amul baat sikkal mooy nu lay saboté di la sànni ay trac di la wax ay wax yu nga xam si daal vraiment dañuy wane ni ka jagoo wala matoo li nga war a doon donc lay sikkal n'est-ce pas léegi nag à côté am na ñu lay jagal ñu nga xam si dañ lay rafetal di maanaam di la tagg di la vraiment wax ci lu baax ci yow ba nga jag mooy sikkal ba ca jéeg ak jagal ba ca njaañ waxoon naa ni am na ñuy wax sikket ba ca jéeg ak jagal ba ca njaañ ñii ni sikket mooy béy bu góor bu toll ci n'est-ce pas di def accouplement je m'excuse ak jagal nee nañ tamit ba léegi béy la géej gi ab dëkk la
njaañ aussi ab dëgg la mi ngi mel ni nu lay sikkal ca jégg ñii di la baaxal ak di la jagal ca njaañ loolu lay tekki bu ko defee nag kooko nga xam si doon nañ ko sikkal ba mu dem ba amu ba takk bay céetal bu dee kañu wala muy bàkku bu demee ba ca géew bay fecc loolu lay wax ni sikkal ba ca jéeg ak jagal ba ca njaañ waa jéeg gi doon nañ ma sikkal dem naa njaañ takk fa jabar léegi nag noo ngi nit ci céet gi bëgg ngeen ma nen bëgg na ko ren te amul baat bëgg ngeen vraiment xew bi doon seen bés waaye malheureusement du yéen kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ci Wolof Njaay TV YouTube ci TikTok ci Facebook yooyu yëpp noo ngi gis commentaire yi di leen jaajëfal bu baax a baax di wax rek ni toujours bu fekkee ne am na loo leen ci mën a dolli lu ko gën a détaillé dañ ci jublu jàng wolof rek ak kun ci mën a laaye biir nu laalee biir waaye doonu ni réponse yi moo exhaustive man ngeen a def seen commentaire toujours ci sama numéro WhatsApp 77 547 07 89 foofu lañ leen di tàggoo Wolof Njaay TV jaa ngeen jëf